ñu ngi nuyu ñëpp. kàddu yi ñu yëkkati kàddu yi cant la rek yu jóge ci Serigne Ahmad al Badawi Mbacké mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi muy complexe Cheikh Ahmadou Khadim. waaye cant googu nag ñu di ko jaarale ci responsable yi nekk ci direction des écoles de Touba ci njiital Serigne Mountakha Diatara mi nga xam ne moo ko jiite Serigne Cheikhouna Abdou Badou nga xam ne mooy coordonnateur bi, Serigne Cheikh Mbacke Niang nga xam ne moo yore bureau enseignement arabe, ak Serigne Mamadou Lo inspecteur mi nga xam ne moo jiite bureau enseignement français. ñu leen di sant ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nañ ba liggéey bi yegsi fii mu yegsi ba war a wàcc nag ci ñi ko moom, te liggéey bi foofu la ëppee solo. dañuy wax ne Afrique, Sénégal sax dañ leen di tooñee loolu, dañuy wax ne lenn lu nekk def nañ ca ay jàngat, def nañ ca ay étude, waaye bu noppee dañ koy teg ci tiroir yi. dañ ñuy tooñ sax nañu am na réewi Afrique yoo xam ne dañ naan lu ñu soxla léegi dañuy ñëw Sénégal rek, ndax fekk nañ ñoom tëral nañ ko ba noppi waaye duñ ko jëfandikoo. waaye tëral dara nag fexe ba mu wàcc ca ña ko moom ñu jëfandikoo, loolu mooy li ëpp solo ginnaaw bi tëral gi jàllee. te loolu ci la ñuy taxaw waaye bu am solo bii. loolu ñu leen ci jaajëfal, di leen ci sant, di jàllale cant gi nag ci yéen ñi nga xam ne yéen a yor école yi, ndax seen taxawaay daf ci am solo. seen dégg-dégg ci mbir mi ak seenu jël ko def ko seen yëfi bopp da ci am solo. moo tax ci loolu may rafetlu bu baax jéego yi nga xam ne seetlu nañ ko ci yéen, muy organisé wu gi nga xam ne organisé wu ngeen ko jël mbir mi def ko seen mbirum bopp, di ci organiser seeni ndaje ci seen biir di ci waxtaan. loolu lu mbir mu am solo la moo xam ne muy dalal xel la, ndax su fekkoon ne da ngeen di nekk rek ñu ñëw ñu wax leen ngeen dem kenn ku nekk toog, waaye jël gi ngeen ko jël toog di ci waxtaan, loolu mbir mu am solo la moo xam ne ñi ngi koy encouragé di leen ci sant bu baax. liggéey bii nag day liggéey bu rëy, ndax duñ fàttalikoo Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullahu taala wa ayyadahu wa nasarahu jotaay ba mu woote woon di ci yëkkati liggéey bi, wax jam ca waxoon, yaakaar naa bu ngeen ko fàttalikoo waxaale na ci bëgg na Touba fii nangami at mu mel ne tudd dëkk yu mag yuñ xam ci lislaam ci xam-xam. loola bu ko waxee nag xam nañ ne benn jàngukaay du sottal loola. moo tax direction bi nekk lu am solo ci biir complexe bi, ndax mooy tax dëgg-dëgg bëgg-bëggu Cheikh Mouhamadou Mountakha boobu mooy am, mooy njàng mi ci dëkk bi jëm kanam baax. ndax bu nee dafa bëgg Touba mel ne dëkk sàngam ak sàngam ak sàngam, mooy kon daara jàngukaay yi ci Touba yépp mel nañ war a mel, di dox nañ war a doxe. nga xam ne kon yéen ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi ngeen bokk, ndax bëgg-bëggam bi bokk ngeen ci ñiy tax mu mën a am, te loolu mooy bëgg-bëggu Serigne Touba radiyallahu anhu. kon liggéey bi bu am solo la, nañ ko fonk, xam ne ci liggéeyal Serigne Touba la bokk. nekkul rek mbiri diplôme, mbiri nàngam, waaye defar nit ki yar ko mu xam li mu war a xam, mel li mu war a mel, loolu mooy yitte ji. kon nag nii ngeen ci taxawee ñu ngi leen di jotal cantu Cheikh Ahmadou Badawi, waaye cant googu it xam leen ne mooy cantu Cheikh Mouhamadou Mountakha. kon ñu ngi leen di gërëm, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala jéego yi ngeen seqi ba ñëw fii lépp nekk njariñ, lépp nekk gërëm. di leen gën a soññ kon ci ngeen wéyal liggéey bi, wéyal jokkoo bi ci seen biir, lépp loo xam ne àgg na ci ngeen war koo yéegal ngeen yéegal ko, bu ko defee kilifa yi indil leen ca leeral yi leen ci war a indil. kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggalu bu baax a baax. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. man maay Mountakha Diatara di yor direction bi nga xam ne mooy direction des écoles de Touba ci fii ci complexe Cheikh Ahmadou Bamba, man maa ko jiite. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant bu baax ci jataay bi ak yéen ñi nga xam ne yéen a ko jël si. li ñu fi yëkkati woon tey rek, li ñu fi indi woon tey mooy dafa am ay programme yoo xam ne
mu jàmma u Cheikhul Khadim di complexe Cheikhul Khadim da koo defoon jaarale ko ci idaaratu madaarisi Touba muy direction des écoles de Touba mu jëm ci école yi nga xam ne ñoo nekk ci bitti complexe bi di école arabe yi nga xam ne ñoom ak école yi yëpp rek jëm ci nekk ci bitti complexe bi am lu ñu leen yokkaloon ci programme yi ñu yoroon lu ñu leen ci dolliloon ci gën koo rafetal gën koo nos gën koo taxaw yooyu ñu leen jëbbaloon nag ci semaine yële passé ba jël si woon ngeen ko moom lañu leen waxaat tey ji nag ngir jëm ci leeralante ak ñoom xëy na dafa ci am yoo xam ne des leerul ci ñoom waaye ñu indiwaat ko nag tey jii nag am fi ab benn journée boo xam ne dañoo dikk leeralal leen ko ba mu gën a leer ci seen bopp bañ mën ko appliquer ni nga xam ne noonu lañu ko war a appliquer ba mu jox leen li nga xam ne moom la ñu war a jox loolu moo doon solo si jotaay bi mu jotaay bi am solo boo xam ne nag bi mu déroulé ba jeex wan nañu solo gi nga xam ne moom la am solo ndax jàngalekat yi amoon nañu ay questions yu bari amoon nañu ay inquiétudes yu bari waaye lu ci bëree bari ci yooyu ñu amoon gaaral nañ ko fi tontu nañ leen ci ay tontu yoo xam ne jàpp naa ne ñu ci bari am nañ ca satisfaction ñu ci bari am nañ ci satisfaction kon loolu moo waraloon jotaay bi téere yi ñu leen joxoon ñu wëlbati ko ak ñoom seet ko ak ñoom ba mu gën a leer ci seen bopp ñu mën ko appliquer ni nga xam ne noonu lañ ko war a appliquer loolu moo doon solo si jotaay bi. waaw loolu lu am solo la li ñu ciy joo mooy rek li ñu jëwoon ci sos wala li jëwoon Cheikh Mountakha ci sos projet bu mag bii muy tasaare xam-xam ak dundal ko waaye nag direction bii nga xam ne nag mooy direction des écoles de Touba nag li ko ci gën a dugal moom sëñ bi dénk ko mooy ku ne xam ne Touba nee nañ léegi mooy ville bi gën a rëy ci Sénégal te ñaan wax mooy ñaareelu ville waaye léegi nee nañ mooy première ville te ku ne xam ne première ville dana bari mbooloo moo tax ñu tuddee ko loolu mbooloo moom it danañ jàng ay école am na fi école yi arabe école yi tubaab école yi franco arabe yëpp am na fi waaye ñàkk a nosu ñàkk jaar ci aw yoon wi ñu xam ci jàngale ak jàngale loolu moo ñu jëwoon ci ñu sëñ bi sos direction bi ngir mu jéem a nose école yooyu jéem a jël école yooyu tëralal leen yoon woo xam ne dañ cay jaar ba bu ñu ca jaaree li ñuy jàngale nekk benn ni ñu koy jàngalee nekk benn lépp nekk benn nga xam ne tey képp koo xam ne yor nga école ci Touba rek lii da lay soxal bala ñoo ubbi école ñu xam ne dañ ko war a jaar ci yoon wañu ko war a jaar waaw yoon wañu ko war a jaar programme yi ñuy jaar yi ñuy jàllale ñu xam ne jaar na fa mu war a jaar segg nañ ko ba xam ne mu war a mel ñu di ko jàngale loolu moo doon objectif bi nga xam ne moo tax ñu sos direction bi ngir direction bi di leen jàppale ci loolu nos boobu ak jàppandal googu direction bi loolu moo ko yëkkati dara yëkkatiwu ko lu may rek dimbale école yi ci nos leen dimbale école yi ci jaaral leen ci aw yoon woo xam ne dana gën a jàppandal seen liggéey dana gën a rafetal seen liggéey loolu moo ko taxoon waaw loolu it am na solo lool yokkute gi fi ñu ko gisee mooy biñ génnee documents yi di ko jox école yi ñu di ko tàmbalee jël si gis nañ ci loo xam ne kawe na suñu njott sax ndax jàppuñu woon ne école yu toll noonu mi ngi Touba jàppuñu woon ne it école yu toll noonu te amuñu programme ñi ngi Touba nekk ci loolu lépp mi ngi fi waaye bi ñu ko tàmbalee jël si nag loolu wan nañu jox nañu dayob liggéey bi gën nañoo xam ne liggéey bi kon du liggéey bu ndaw liggéey bu mag a mag la parce que fi ñuy waxee nii plateforme bi ñu defoon nañ ci bindu biñ ko seetee daanaka léegi mu jege 2 téeméer ak nangam wala 3 téeméer sax léegi mu jege ko ci yoo xam ne bindu nañ ci ba noppi ñi jël si téere yi it xaw nañoo jege loolu kon loolu wane na ne kon liggéey bu rëy fi nekk boo xam ne ñi ngi ñaan mboolem ñi ci bokk ñëpp di ay acteurs jàngalekat yi di borom école yi waaye di yéen média bi itam ngeen jàpp ci liggéey boobu xam ne liggéey bu rëy la boo xam ne jàppandoo kenn ku nekk fa nga féete fa te fas yéene fa rafetal sa féete loolu moo koy jàppandal waaye kenn mënu ko liggéey dem bàyyi sama morom loolu moom ñu ngi leen ci woo bu baax a baax ci tasaare ci leeral ci jël liñ fi joxe lépp ba mu àgg ci ñëpp ba kenn ku ne mën caa jotin woo xam ne dara lu ci am lu lay lënt mu leer sa bopp waaw